Adja Ndeye Fatou Ndiaye journaliste ca Sen TV journaliste bu mag boobu daal lañ jékki-jékki ni Ndeye léegi jóge na ci analyse politique bi bàyyi na mbiru Sonko ak yow loolu Ndeye Fatou nga ca dawal avion ya Ndeye nee na jafe-jafe bi fi amoon ci roppalaan googu daanu woon affaire accès de vitesse la ti ko ne accès de vitesse. excès de vitesse. waaw accès de vitesse. excès de vitesse. voilà Ndeye Fatou nee na ku yàgg a dégg dugg roppalaan nag lay waxal waxul ak ñi mës a dugg roppalaan ñu dem déglu ji élément bi ree yi ngeen dégg ci suuf nag du ñun ñoo ko ci teg noonu lañ ko jëlee ci internet bi daal di koy indi incha allah ñu déglu Ndeye Fatou te dellu si waat. et li ma jot a dégg mooy dafa def excès de vitesse comme ni ñu koy waxee ci oto mais accélération bu ëpp excès de vitesse comme ni ñu koy waxee ci oto mais accélération bu ëpp moo ko indi donc le pilote a une responsabilité dans cette situation. déjà ci yeneen information yi dafa yéegoon daal di dëppaat yi dafa yéegoon daal di dëppaat yi dafa yéegoon daal di dëppaat bon waaw ba pare après nag doog a defaat li nga xamante ci la def sortie de voilà ci la mais man moom dégg naa ci ne vitesse bu bëri am na ci. d'accord vitesse bu bëri am na ci. d'accord parce que loolu moom dalay dal ci yenn avion yi booy dem di nga dem ba xàmmee ku ci loxoom diis ak ku ci loxoom oyof ci nga ñi ngay xamee ak ràññee pilote yu diis loxo yi am na nu muy décoller yow da ngay dem ba sa organes yi surtout sa oreille yi day fat parce que ni muy yéegee la altitude bi muy bëgg a jël ku dafa am pilote yoo xam ne du ñu nangu flotter entre altitude d'en haut bi ak espace bi altitude d'en haut bi ak espace bi. dañuy bëgg a yéeg rek. ku miin avion non parce que da nga koy dem ba xam ko ci ñoom. voilà mi noonu Adja lii bokk na ci li ñu gën a partagé ci weekend bi muy wax joo xam ne Ndeye Fatou moo ko wax. bi waxee nag ndaw si nee na ko non avion bi daa demoon bay dëppaat Ndeye nag nee na loxo bi moo diis loxom ndaw si yooyu yëpp daal wax na ko ci Omar ku yàggul dugg avion nag bul weddi wax ji ban jàngat nga def ci lii nga xam ne Ndeye Fatou wax na ko ñu dagg ko fu nekk ñu wërale ko fi ci réseaux sociaux yi. na booy yi ñoom duñ may dara yàlla buñ ma jekku yàlla buñ ma jekku bu la jekkoo waaw li Bombardier doon wax naan daanu ci làmb ji dimanche wóorul ndaxte Bantamba da koy teg wala Fajri teg ko TFM teg ko nee na da ngay daan di daanuwaat ba at mi jeex quoi waaw loolu tax des fois yii day faral di am léegi nag bu dee ci mbiri aviation bi man li ma doon choisir mooy bu yu mel ni amee ñu woo ay experts en aviation ñoom ñoo expliqué seetaan naa RFM mais j'ai vu que ñoom def na ci édition spéciale mais ay borom xam-xam rek lan woo ñi ci wax journalistes yi yam ci li ñu war a yam parce que xaw ma dafa bokk ci xam-xam maanaam nit du xam lépp nit du maîtriser lépp nit du mën lépp surtout loo xam ne dafa technique waaw surtout mu doon domaine boo xam ne sax bariwul ñuy toog di ko waxtaanee comme ni ñuy waxtaanee politique wala sport wala leneen ak leneen mais dafa am ñoo xam ne suñu borom da leen tàggat ci loolu ñu doon ci ay ingénieur ñu doon ci ay expert ñu doon ci leneen ak leneen pour man bu yooyu amee na leen ko bàyyee. d'accord maanaam ñu woo ay expert daal bañ a bàyyi journaliste rek mu toog di wax daal. non le travail sax du journaliste des fois loolu la des fois nag nga gis ay journalistes yoo xam ne. dañoo spécialisé wu ci benn domaine. ok maanaam ñu ne ñii lii mooy seen spécialisation. ñun nag Sénégal fii bariwu fi. waaw gars yi moom fu ne lañuy laal. mais boo demee ci tubaab yi tey domaine bu ne tey dans les rédactions bu dara xewee dan nan woo son bu lii de domaine son bu la. bu boobaa mu ñëw toj ci. ñëw wax ci comme tey jii nii wax tey bu newal dara xew ci wàllu yoon nan woo Pam Ndiaye wala Pam Moussa. loolu aussi ci wàllu yeneen yi tamit dafa am ñoo xam ne ñoo ci spécialisé bu dee amul ci rédaction bi ñu woo ñi xam. te mën cee wax pour man moom moo doon gën. waaw le fait que nag mu ñëw dugg ci da ngay sentir ni domaine la boo xam ne desoon na ko. desoon na ko mokkal wala dañ koy joxe ay xabaar bu ko weddi bu ko fàtte. non mën naa am sax ay xibaar mais li naan recoupement ci dafa bokk ci journalisme. d'accord yow bul doyloo li nga xam rek même bul la joxee xibaar sax yow nga am ci xam-xam mais bul doyloo li nga xam ji wool ab expert wala ab benn kàngam wala koo xam ne tey jii moo la gën a yab loolu moom mu wax la ci xalaatam ak fan la ci taxaw ak yooyu peut-être loolu dina la gën a dimbali. mais pour man sujet yu mel ne bii nii surtout que avion bi def na accident bi benn rapport génnagul kenn waxagul lii moo ko waral ak lii à chaud nii rek nga bëgg ci génn wax. mun nga ci wax ba wax loo xam ne xamoo ko aussi. macha allah aywa su ka ndaw si de nee na waa kii bi pilote bi loxo bee diis.
moo tax daal après vitesse ba bari ba tax kii bi daal di crevé daal di dugg ci mbooy gi ñii daal di am problème. ma defoon ni avion bi jarta sax yéegul sax bay wàcc. Ndeye Fatou ko wax de. attitude la ñuy wax altitude loolu la ñuy wax de. man de vraiment bi ma ko dégg xam nga loo xamul doo ci wax. surtout loo xam ne ci affaire avion la. xam nga loo gis rek ki ko mën moo koy wax bu dee courant am na ñu ko mën. waaw bu dee avion am na ñu ko mën. bu dee auto mécanicien ba. kon am na loo xam ne boo ci xamul dara. bu ci wax ban lay tegal loo xam ne du naka sudul noonu. man loolu mooy sama philosophie loolu mooy sama philosophie man lu ma xamul ci avion du ma ci wax même loo xamul sax te xamoo ci dara waroo cee mën a da nga ciy maanu. man bëgguma ko ma defal 72 heures parce que xale yi fi nekk léegi li neex la ñuy def mais am na loo xam ni boo ko waxee boo ci daanoo rek mooy loolu vraiment da ngay maanu man nit dafay maanu loolu rek laa koy wax maa ngi koy nuyuwaale. moom Ndeye Fatou Ndiaye. Adja. Ndeye de maa ngi ko gëjoon a gis ñu wëndeel ko ca jamono bi mu ne sëñ Saliou nit ku mas a bokk ci parti bu ñu décidé mënatoo bokk ci ay élection ba sëñ Saliou laajoon ko ni ko fan la ko code bi bind code ba réer ko wër na ko ba sonn na gis ko xam naa daa sori woon. à part loolu daal lii la waxaat gars yi di ko wërale ci gis-gisam ci avion bi nee na accès de vitesse la ak loxo bu diis loolu moo waral affaire bi am. waaw xam nga Ndeye Fatou ñu ngi koy nuyu sunu sister la sunu xarit la. mais nit ki li ngay liggéey peut-être des fois ci ngay def erreur. day am waaw day am peut-être dafa dugg ci terrain boo xamante ni peut-être maîtriser wu ko loolu laa ko mën a jàngatee waaw. maîtriser wu ko. techniquement avion Ndeye du pilote di. xam naa dafa waxi journaliste. ay xabaar la jot xabaar. waaw wala tamit mu woo kenn mu wax ko ay information yoo xamante ni c'est pas fondé. mu ñëw toog di ko wax waaw ndax Ndeye journaliste bu mag la. mais ni tànk yi gën a diisante ci oto noonu la loxo yi gën a diisante ci avion ci dara yàgg naa jël avion. yow yàggoo jël avion ba taay nga gis koo xam ne kii moo gën a diis la. ab bëri xaaral man yàgg naa jël avion mais musuma dugg ci cabine pilote bi. waaw mais avion bi ni muy départ yi du bokk kii bëreetam du bokk ak bëreetu kale. non yow mënoo ma may sama jàmm. waaw dama ne yow yaa ngi dugg ci ay avion. mais musuma dem ci cabine pilote bi. waaw dama ne ñi la sa dem yeeg sa dikk yi. te ngaa jox Alaaji te bàyyi na mais noonu nag yàlla lay waxal la yow ak Alaaji. waaw man dama ne ñu duggul avion moom waxul ak ñoom. waaw moo tax ma ne yow bëreetu avion yëpp yi nga daan am na ñu gën a diis si loxo am na ñuy def bëreet. am na ñuy loolu moom xaw ma ci dara. avion daal xam naa ni daal day décoller. ku ci diis loxo ku ci oyof loxo moom wax dëgg yàlla xaw ma ko. waaw. ok wasalaam. joxal Alaaji te bàyyi kañ nga gëj a dugg avion. ma xool 2020. 2020 macha allah yàlla na nga duggaat balaa yàgg dem màkk. incha allah amin yaa rabbi. Alaaji waaw. lii de la Ndeye Fatou wax ba gaañ a dagg ko. tasaare ko xam naa débat bañ doon waxtaan amoon na njariñ mais daal lii lañ ci jël mel ni lii kese nekkoon ci débat ba mu ne ci réseaux sociaux yi. waaw macha allah parce que lii am na solo lii dafa am leneen lu muy montrer rek. waaw xam nga nit buy toog di jàngat. parce que fi mu toll teewaat dafay risqué lii risque la xam nga li mooy risqué dafay risqué. teg jeexal. yaa ngi dégg moo lay wan ne la rek na mu daan risqué xam nga wax nga fi sànq mbirum sëñ Saliou ba mu risqué it ba dugg ca mbooy ga mook altitude boobu ma nga woon ca altitude beneen bi. waaw. sëñ Saliou ne ko wàcceel kii bi parce que moom it loxoom dafa diis ci analyse. waaw excès de vitesse da koy def ci ay analyse am. waaw. excès de vitesse yooyu ak vitesse bi nga parce que excès de vitesse man oto yi la ñuy kii ak excès de vitesse roppalaan ak excès de vitesse mës nga koo dégg excès de vitesse maa ngi koy soo ko dégg excès de vitesse avion ñu ne excès de vitesse parce que ki xam avion boobu avion vitesse la soxla ki maîtrise avion ci kër gi nee na avion dafa am minute yoo xam ni su ko dawee ba àgg fa dafa war a naaw forcément amul ay excès de vitesse avion dafa am ma wax la leen dana la ko expliquer ci note bi non dama la bëgg a wax leen avion maanaam avion bi am na temps bu muy def vitesse boo xam ne moom nga soxla waaw dafa am vitesse boobu soxla pour décoller waaw dafa soxla vitesse pour décoller léegi excès de vitesse waaw loolu mel ni alkaati bu dee la pour dele safoor excès de vitesse mel ni dafa jaxase avion ak oto yi dafa jël atteb oto la atteb roppalaan gi waaw ndax vitesse avion il faut mu am vitesse pour mën a dem waaw léegi boobu dafa jël atteb oto la jël def jox ko avion bi léegi rek li ci neex mooy gars yi dañ koo sacrifier carrément léegi gars yi dégg nga Omar Talla
saay la dégg nga Omar Talla ne ko ku ko joxoon avion kii technicien la te Omar Talla boo ko gën a xam ne Ndeye Fatou ci mbooy moom ma woon ca plateau ba waa ji maa ngi ci gàtt dégg ko moom moo wax loolu daan ne ku ko joxoon kii déggoo sërëxal bi xanaa Omar Talla da koo sacrifié moo ko sacrifié waaw xam parce que Ndeye Fatou moom pare na te yëgut ni mi ngi ci mbooy gi c'est que loolu mooy li nga xamante ni bii moo ci garaaw. nga léegi loo ciy jàngatee. waaw léegi li nga ciy jàngat rek. mooy bi mu ñëwee di xam nga tey jii bi mu ñëwee di. ni mu jëlee risque ci loo xam ne xamu ci dara. waaw léegi nag yeneen yi mu lay wax noonu nga koy indiwaatee rek tegaat ko. nga xam ni noonu lay jëlee risque ci yooyu. yaakaar nga loolu. waaw ku jaxase oto ak avion naan excès de vitesse. avion yow bu yow Modou bi yow bétti yow xam nga ni saa yu aéroplane bi yëg nopp nit ñi day fat léegi nag nee na loolu ci loxo bu diis la. waaw nee loxo bi moo diis. ah nee na loolu da ngay xam ni kii loxo bi diis na bu say nopp fattee. ah buy jóg noppi day fat. waaw say nopp day fat mu naan loolu ci ngay xamee ni kii moom loxo bi diis na kon moom avion moom ñi ci dugg ñëpp kon man yow mi de kon bétti ay pilote yu loxo bi diis man de man ba may dem màkk ak ba may ñëw yëpp loxo bu diis laa dajal kon comme bu ñu xëccee loxo bu diis. ah bu jóg doo dégg dara. da ngay noppi day fat. ah ok. ah. ndax est-ce que ki ko jox xabaar yi moo ko trompé. non xam naa ki ko jox xaw non kenn di xabaar yi kenn jox ko. ah kay alaaji non nday risqué wu ko déggoo nee na information yi ma jot. risque la Ndeye Fatou dafa teg jeexal. léeg-léeg lii boobu. alaaji ci risque la de. alaaji nee na dañ koo jox ay information. waaye ban information ku ko jox information. kan moo ko jox information non ndaw si dana ko dafa leen li Omar wax sànq loolu rek moo war a am xam nga tey bu ñu ñëwee ci accident avion bokkut ak accident kii ak oto ay kii ak yooyu. peut-être saa yi dafay technique de trop quoi comprendre nga. da ngay soxla ay expert te rawatina ñu bari maîtriser xam nga avion mooy moyen de transport bi gën a sûr ci àddina bi. parce que boo seetee mooy def moyen d'accident ci kii beeg est comprendre nga moo tax. pare yenn saa yi am na yoo xamante ni bi da ngay seet ci nga xamante ni bi xam nañ jëf yi ñu di ko wax nii nag la journaliste yi nekk ci plateau yi risqué rek ndaxaan kenn la rek ci njir ñiy risqué waaw risque la ñuy demee boo gisee Assane ñëw ji yanu meilleur chroniqueur bi dafa dàq risqué ñëpp risqué non alaaji yow Assane ngay kii ak ñoom day faat nii Assane du risqué de Assane di borom xam-xam ci risque la dëkk ci risque la nekk yaa ngi dégg. boo tax vraiment boo see mais rek am na ñoo xam ni vraiment yàlla may ne parce que man lii bu ma doon def émission dina mere parce que danaa ree bay bëgg a dee. ree ah waaw. ci plateau bi ay excès de vitesse ak ay kii ak loxo bu diis ak yooyu yëpp mu mën koo wax gars yi ne këj mel ni mi ngi analyser excès de vitesse. waaw baax na baax na jërëjëf. kon Adja lii lañ indi woon bu dee defuñu excès de vitesse ci plateau bi bu dee xaabaaba la ñu romb ñu fi ngeen ñi kii woon rek ñu ngi jéggalu ndax émission yi sax excès de vitesse yow nag sa loxo dafa diis. waaw sa loxo dafa diis mu ngi nii comme moom it noonu la tànk bi diisee moom doon buy départ. looy loxoy loolu la. tànk bee diis. bu départ fër lay def. nag daanaka la def fexe na ba indil avion yi loxo bu diis. waaw loolu moom lu bees la ci avion. ayca waaw. ñu joxante ab dig ba suba ca waxtu wi. incha allah. merci beaucoup son bu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.